xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Babacar Kewoulo di akub journaliste d'investigation bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab Jean-Baptiste Tine di ministre de l'intérieur daal di jël ndogal daal di dàq lu tolloog 112 policiers yi nga xam ne régime président Macky Sall ñoom ñoo ko fi recruté woon. si li ni mel kii di Babacar Kewoulo ne en réalité 312 policiers yooyee kii di Jean-Baptiste Tine di ministre de l'intérieur daal di jël ndogal daal di leen di jëlee ci police nationale ne en réalité ñooñee duñ ay policiers waaye ne ay adjoints volontaires aide policier lañ ne ñooñee lu sabab président Macky Sall recruté leen woon ngir ñu ñëw daal di dimbale waa police nationale moom mooy que ne ci manifestation yi njëkkoon a am ginnaaw bañ tegee woon loxo président Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi ne ci manifestation yooyee askan wi dañoo songi woon caserne Samba Diéry Diallo ne ginnaaw ba événement yooyee passé le président Macky Sall daal di génn daal di xamal askanu réewu Sénégal que ne li xewoon ci réewu Sénégal ci événement mars 2021 yi dootu fi amati ba faw ne ginnaaw loolee en 2022 la kookee di président Macky Sall demee woon daal di recruter lu tollook 312 adjoints volontaires aide policier ngir ñu daal di ñëw renforcer police nationale ne ñooñee dalee naa daal di former ci formation bu gaaw a gaaw ca Kébémer ba noppi daal di leen di signer ak contrat buy durer 4 ans ngir ñu daal di ñëw renforcer police nationale ne ci seetlu sax ñooñee nga xam ne ñoom lañu recruter woon ngir ñu daal di aider police nationale ne ñoom ñoo gënoon a violent jëmale ko ci askanu réewu Sénégal ci événement mars yi daan am ci réewu Sénégal te mu jeexee woon ci février 2024 donc ne kii di Jean-Baptiste Tine di ministre de l'intérieur ginnaaw ba contrat boobee jeexee jëmale ko ci 312 agents yooyee ñu recruter woon ngir ñu daal di dimbale police nationale kookee dafa daal di dakkal contrat boobee nga xam ne Macky Sall moom moo ko signaloon waa police nationale daal di koy jëmale ci 312 agents yi nga xam ne lu leen taxoon a jóg du lenn lu dut di doon téye askanu réewu Sénégal yi daan amal manifestation di leen doon teg lu méttee métti. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.